léegi waaw ok don't cry ok wait. ban pride. sa baay bokk ñëwal ci kattante gi nag gabaay doon pride bismillah. ok léegi nag Fatou Ndiaye ma gis ko Ibi Rudo lu tax man Diarra Bass wi du ma waxam parce que dafa wax ak man di wax ak man dàq Fatou Ndiaye yàggu xam naa Fatou Ndiaye dafa sonn yàggaa toog ci biti mu ibi buntu bi rek ma ne bébi koy waxal li mel ni mu ne parce que ring of téléphone bi bu mu nga fii téléphone xam nga ma de jukko tubaab yaroo Europe dëgg bopp rek ma koolaat ko ma ne ko tey di nga wax ak man yow kan la koy waxal mu ne ma kenn ma ne ko añ kay ma ne ko am na ko ibi buntu ma ne ko bi ngay waxal man néeg baa ngi lëndëm kana ibi nii buntu bi ba tey waxut ma ne Fatou Ndiaye la léegi bi ma waxee moom yëpp ñuy romance di waxtaan ne ma dama lay takk ñëwal Sénégal dama lay takk ma ne ko baax na dinaa ñëw bul woori ma ne ko bul yàqam damay ñëw ma ne ko because xam nga suma bitig bi damay létt te damay jaay te man tubaab bi suñ ma gisul mooy loolu du ma am client soo léegi ma ne ko waaye dinaa ñëw léegi problème bi mooy Adamo man daal ma wax ak Bass Thioung ba ngoon gi jot bés boobu dama teeloon a nelaw Adamo nelaw rek xoolal teel nelaw yeewu boori after foo rek gis kaay jaara bi si TikTok bi Adamo ma mel ni xoolal ku jël rek wëlbati xelam bi ma gis loxo jaara yërëm ko rek ma attaqué Bass Thioung vocal ko ma ne ko hey loxo jaara Bass yi ka la ko def nii xam nga man jaara xamuma de waaye ay doomam dama ko teg place dama bugga ay doomam because yi nga tey Adamo gis nga nit ki boo buggee góor da ngay bugga doomam te boo buggee doom da ngay bugga seen yaay parce que xale yi jaara Bass moo leen umba 9 months wusin leen benn fan bi bugga koo rey kon tey man duma dem be ne man dama nekk ak Bass di jël Diarra Bass di ko kookale duma ko def yaa ngi understand soo léegi after si man ma nelaw ba boori foo ma gis sa ay dagg-dagg sa ay live nit jàng ko dugal ma naan waaw Adamo daf doon live tey ak Diarra Bass lu xew fii léegi Adamo man ma vocal Bass ne ko yow Fatou Ndiaye daf fa ñëwoon kon yow bi may wax ak yow ngay wax ko muumu ne mu am ko tijji buntu bi kon kooku Fatou Ndiaye la Bass Thioung woo ma ne ko Diarra Bass loxoom bi lu ko def nii mu ne ma yow lii yow rek laa ko ñemee nettali ñeme ñu ma koo nettali kee mu ne ma Diarra Bass loxoom bi dafa yàgg bi may séy ak moom la ma ne ko mbaa wax nga dëgg lii dafa yàgg ma ne ko lii ko lu tax kon Diarra Bass génn nii di wax ma ne ko Diarra Bass dafa ñëwoon si kër gi tëjul loo ko lu tax ma ne ko parce que Diarra Bass am na full right pour ñëw si kër gi nga tëjal ko parce que ay doomam ñoo fa ne loolu laa ko wax ma ne ko tey jii man ma nekk ak yow tey jii boo ma takkoon sax maa ngi toog ni Europe Diarra Bass am na full right dugg biir kër ñoom Bass Thioung ma ne ko Diarra Bass daf la jural ay doom te dara du ko dindi ma ne ko Bass Thioung déglu ma ne ko yow amuloo ku la wax dëgg laaj leen Bass Thioung ma ne ko tey te mu may seetaan ma ne ko man mi maa lay wax dëgg Adama gis nga nit ki boo ko bëggee danga koy wax dëgg nit ki doo olof Njaay mu ne nit ki doo ko bañ jukkoom ngay bañ waaye Bass nag borom xol bu set la de ca tam rek mooy bëgg jigéen waaye xolam dafa set léegi ñëwal ci ëmb ba mu la ëmbal ba mu la ëmbalee maanaam ba ngeen kattantee ba mu daanu sa data bi nga biir da nga koy yónnee test bi ne ko damaa ëmb après moom nan la réagir ñëwal ci ëmb gi ak lan moo yàq ëmb bi mu ne ma xoolal ëmb bi loolu wax na si sax moom ak Lamine Naar mu ne ma man góor laa duma daw man boo ma ne maa la ëmbal damay taxaw laaj ko Bass barke Seydina Mouhamed man Bass dama jara waat ci fan mu ne ma barke Seydina Mouhamed xoolal man góor laa duma daw léegi ma ne ko ne avant ëmb bi di yàqu ma ne ko léegi ni ñuy def man dangay takk mu ne ma dama lay takk boo wusinee dama lay takk yaa ngi understand ma ne ko waa baax na Adamo man Bass Thioung damay wax ak ay mbokkam damay wax ak baaji di Bass Thioung tey rek laa jógee wax ak moom mu ne ma Bass Thioung yow laa bëgg mu takk la te man lu ma wax ak kooku du ma ko wax ci biir laay Fatou Ndiaye dafa riir xam nga dafa gëlëma xam nga ko amul kilifa Fatou Ndiaye dafa gëlëma ba pare Adamo wax la dara loo xam ne xamuloo ko gis nga Bass Thioung am na jamono bu mu xuloo woon ak Fatou Ndiaye dana yor di katta xariti Bass Thioung Fatou Ndiaye du vagin barke leeru am Fatou Ndiaye bu muy xam góor fekk xamul sax Bass Thioung yaa ngi understand maanaam yow déggoo olof bu baax da nga ne Fatou Ndiaye da doon yor di katta xaritu Bass Thioung maanaam Bass Thioung moo doon maanaam Bass Thioung déedéet ay xaritu Fatou wala Fatou moo doon ay xaritu Bass yu góor fi ma wax la ñaari yëf la Adamo Bass Thioung day katta Fatou Ndiaye ñaari xaritam yu muy àndal te Fatou Ndiaye day katta xariti Bass Thioung si suuf yaa ngi instant suma olof bi xam nga yàggu Europe baax léegi baax na waaw soo léegi point bi mooy tey jii si fajar gi Bass Thioung dafa am coow ak si buru fee ngir suma affaire waaw dama doon nelaw ma yeewu gis ay Fatou Ndiaye dugal ay te jaaru boobu du or rek dinaa ci ñëw ñëwal ci lépp ma gisee du or waaw léegi bu ma gisee loolu after loolu ma message Bass Thioung ma ne ko yow dama la laajoon ne da nga nekk ak Fatou Ndiaye nga weddi ko ma ne ko sa vocal yëpp dina génn ci biti ak lu ma mus a wax ak yow yëpp mu envoyé suma benn vidéo 1 view mu ne man lay menacé noonu mooy fu ma sori wax nga dëgg de yo ko yónnee vidéo maanaam gel bi wanewul dataam de
benn vidéo la boo xamante si nii tatouage yi feeñ mu juutu nii tuuti da ko yónnee woon bas léegi bas yónnee ko benn yoon ne ko boo demee ci live fu Adamo damay yàq sa àdduna sa vidéo yi laay génnee te lëf amu fa di menacé ndaw si waaw ma ne ko yow doo cocox faalew ma saara yaay coppati damay dem la ma saf laay wax ma ne ko est-ce que xam nga ne Sibiru Fay wax na ma ne kaay ma def la ñaareel ma bañ te Sibiru Fay ma ne ja Bastoun la Bastoun ne ma loolu la wax ma ne ko waaw fekk Bastoun démb dafa dem hôpital mu woo ma appel vidéo Fatou Ndiaye bu dee xam nga si dara du yow nga ne yaay jéeg bu ndaw war ngaa xam ne Bastoun de wala ba woon na ma appel vidéo te loolu war naa ko Adamo waaw war nga ma ko kay mu ne ma bébé damaa feebar mu ne ma bébé waaw mu ne ma bébé damaa man Fatou Ndiaye laa yëre moom dof la kaw mu ne ma bébé damaa feebar xool ma ne ko yow lu la jot nii mu ne ma yow kon yow Sibiru Fay daf la doon wax ne kay ma def la ñaare waxoo ma ko ma ne ko nu ma la koy waxee parce que nekkuloo di def lu wër di lu wér dama laa rasaloon naka laa la koy waxee ma xam ne Bastoun kon tey Adamo benn kàddu laa bëgg a wax ni Bastoun nobul Fatou Ndiaye xam nga lu tax tey non jabaru faj mer la quoi faj mer ma wax la àdduna du neex ba man nekk ak Sibiru wala nekk ak xariti Bastoun waaye Bastoun tey ji bu fekkoon dafa nob Fatou Ndiaye Sibiru wax na ne moom kay ma def la ñaare waru cee mer ba attaque Sibiru waxante dëgg waaw tey nag la ko attaqué si fajar gii attaqué Sibiru di ma woo after Sibiru vocal mu ne ma dama bëggoon a xam ne Bastoun lu ma wax ni yem na Sibiru Fay moom lu Bastoun yàqule moom moo ko yàqule ndax Sibiru Fay moo ko may Fatou Ndiaye Sibiru Fay ne ma dama bëggoon a xam ne Bastoun lu ma wax ni yëpp ndax yow yaa ko ma ne ko maa ko wax li nga ma wax rek laa ko wax yaa na danga may def ñaareel te man du ma mus a nekk ak xarit Bastoun ba pare Adamo naa si ñëw dara gis nga semaine bu jàll ne Sibiru Fay dafa def jukko caga jukko criminel ma di leen jaay ne man Europe laa yoroo man xale yabu ma mu woo ma dafa def di la Fatou pour man ma xam ne Fatou mu ngi ak Bastoun man daal maa toog rek gis appel si kii naka Sibiru Fay ne ma xeloo ci loo nekk ma ne ko ci loo nekk ma dégg Fatou Ndiaye naan ko Sibiru dama ne ko hey ku wax foofu du Fatou Ndiaye mu ne non du Fatou ma ne ko xam nga lan la woo ma appel vidéo léegi dama bëgg a gis kuy wax Fatou la war a du Fatou Sibiru Fay tooy ba bëgg a dee woo ma appel vidéo bala muy fay connexion ma gis Fatou Ndiaye mu ngi soloon suweta fan yi suweta bu am ay green am yu ñuul tapoté leen écran bi tapoté leen écran bi 70 000 personnes ngeen live bi ñu ngi koy signalé tapoté leen écran bi voilà tapoté leen écran bi tapoté leen écran bi acca bismillah Aïssatou léegi Fatou Ndiaye mu ngi soloon mbubu buñ coursé suweta nii mu ngi ko sol ak mbaxana jël mbaxana boppi mbaxana sànni ko ci gannaaw fan yi rek la xew léegi Sibiru daf ma doon bëgg a woo pour wan ma ne Fatou Ndiaye mu ngi fa pour man ma mer bàyyi Bastoun pour moom mu dugga yaa ngi understand soo léegi moom bu mu defee loolu mu xam ne man gis naa taal na vidéo call bi wan na ma Fatou Ndiaye mu xam ne mer naa mu bëgg a jël wax bi changé ko naan ma ki nga gis du Fatou Ndiaye ma ne ko dangaa foog ne damaa tooy wala dama waye di loolu nga foog ma ne ko maa leen gën a bandi foofu ma ne ko doo leen caga sax da ngeen di caga-cagalu maa leen gën a doon Koba Barajo ma ne ko daj ngeen dak léegi Bastoun nag moom fu mu ne nii tiit na nag ragal na parce que man bëggumaa ñàkka parce que man ba saa si yàlla tey waxut ma ne lii dëgg la ba saa si yàlla tey waxut ma ko ba pare xam nga lan la gis nga engagement fake bi yëpp Adamo yëpp ay fake la Sibiru Fay moo ko togg ci suuf bu bëgg suma digganteeg bas jaar jeex pour moom mu dugga gis nga dinaa ñëw ci benn yëf gis nga à Istanbul gis nga photoshoot bu Fatou Ndiaye defoon balaa engagement balaa jaaru bii xam nga defoon na fan yee yaa ngi fàttaliku photoshoot boobu ba gars yi soloon yu ñuul waaw Bastoun dañ ko see fay xaalis avant mu koy def Sibiru Fay yónnee na ma lépp waaw ba Sibiru Fay lu mu waxaat jigéen boobu ku nekk kii nekk Istanbul yëpp yëpp naa ko amee vidéo yi kooku naa ko bu ko posté léegi parce que lii publié la pour bas la moo ko waaye dafa ne mu ne ma bu ko dugal maa ngi ko amee dégg nga mi ngi amee lépp gàcce ngaa laa maa moo man du ma fay ko maanaam yu njëkkee moo doonoon publicité mais takk kii nii dëgg la suba la ñuy takk waaye guru gii xam nga dama gudd nekk xaar ba pare Adamo uyu ma ba pare kii nu mu tudd Fatou Ndiaye dama ko bëgg a wan ne parce que xam naa ne mu ngi may dégg Fatou Ndiaye looy yàkkamti Fatou Ndiaye yow mënuloo naxaral jaara xam nga li xaw jaara baas mënut a tontu mënut a wax man maa koy tontul déglu ma tey Fatou Ndiaye mënuloo naxaral ba ki jaara baas bu say jotee dafa sëy dafa jural Bastoun ay xoolal ay doom jural ko doomi góor ma wax la dara loo xoolal li nga xam ne mënuloo yow mënuloo ko comme like understand Bastoun bañu jaara de wax ji moo bari digganteem Bastoun ak jaara naa feexay bari fi ku ne di wax ku ne di duwul ku ne di fen Adamo gis nga Bastoun ak jaara day yàgga ma nekk ak Bastoun du tax ma waxal jaara baas lu ñaaw du ma ko def léegi après dañuy ñëwal nag ci maanaam xaritu Bastoun yi nga xam ne ñoom ñoo doon kat Fatou Ndiaye ndax yow xam nga leen ñooñu xam naa ne bu ma tuddee tur dëkk bi yëngu ah waaw mënoon nga ñu cee ñamal nag
dinaa ci wax Adamo kaa bi jeexagul Adamo yaa ngi soog a am kaa. bisimilah non man kay dama lay bàyyi nga développé ba pare. audio yi Bass Thioung yi. audio yi Bass Thioung yi nga xam ne mu ngi la doon wax naan na envoyé ma na gën a neex na gën a tàng. maanaam moom loo ko ñamaloon pooj nga ko yónnee wala tatouage si weeni am na loo ko envoyé moom lu neex lu mu bëggaat nga dolli ko ndax audio yaa ngi nii. Adamo dañ daan kattante si waaw léegi may ma tegaat audio yi ñu dégluwaat ko après nga ñëw ci audio nga xoolal nga déglu leen audio bu ne la muy laaj ndax Bass yaramam mi tàngoo na fii nan dégluwaat audio yi su ma ko tegee ba pare nga décorté nu ko xaaral. doole ma yeneen doole ma yeneen nan déglu rek. waaw loolu laa wax li ma bëgg gis ba tey gisuma ko. ok lii. waaw may ma ba audio yi jeex ndax daa 70 000 personnes dañoo war a dégg Bass Thioung li mu nekkee ci réew bu audio yi jeexee nga leeral ni ak waxam la moo tax ko damay fàtte. ok bu nekk ak waxam léegi man tegal la par ñaar xaaral ma njëkk laa tegal bii dolli ma yeneen la wax xaaral. doole ma yeneen doole. ñëwal. waaw loolu laa wax li ma bëgg gis ba tey gisuma ko. waaw mooy. acca léegi ñëwal ci yooyu li mu bëgg a gis gisagu ko. ak nee na nga dolli ko yeneen loo ko ñamaloon. dama soloon lu sexy. ak dama suma digg def laa tatouage weex tal wang baa ngi rëy. waaw ma yónnee ko nag sol sama swing costume bu sexy bu ñuul. waaw xale bu góor gi di miir. nee naa ko doon yeneen. waaw. mais Bass Thioung yow mosoo ko yónnee lëf appel vidéo rek ngeen ma sa def. lëf moom du ma fen Adamo yónnee naa ko benn yoon waaye lëf kese la àndut ak kanam. parce que man waaye ok waaye yow moom doo fen moom mais ci ginnaaw nii juutu bi. foo nekk nag maanaam ci ginnaaw vidéo bi nga ko yónnee woon moom xottu taal yi juutu yi boobu lëf feejul woon de. sama kóolati dinaa la bloqué barke Seydina Mohamed sama kóolati dinaa la bloqué bu ma kenn kóolati. ok seen yoon nekk ci suma live. te yónneewu ci ay saytaane lan Gambien yi noonu lañ de boo amee problème duñ la jàppale bu lay Sénégalais yi du soutenir ñu lay woo noonu la di def ku ma koore dinaa la bloqué ba abadan daay man dapet. très bien merci beaucoup yaa ma neex waay léegi Aïssatou dama bëgg nga ñëwal ñu ci maanaam bu jàllee ci li mu bëggoon nga dolli ko maanaam yu yónnee ko benn yoon lëf mais vidéo bi mu la yónnee woon ne da lay menacé boobu lëf feeñu ci boobu vidéo la boo juutoo xottaan yi di feeñ lekk loolu la fekk xoola Adamo kii daa jaaxle woon dafa foog ne man xoola ab tooy laa comme Fatou Ndiaye kaw loolu la ma foog ma ne ko man gis nga lii ma yónnee la lii te lëf génnut ma ne ko bés boo ko senee ma ne ko dama lay yóbbu ko te dañ lay kaso xam nga xaalis bu mën naa ko ba pare xam nga lan laa mën a yëgal Fatou Ndiaye Fatou Ndiaye bàyyi di jënd góor ba mbokki Bass Thioung xam ne dangaa jënd Bass Thioung Fatou Ndiaye yow kër boobu boo fa siyoon sax foofu doo fa am jàmm parce que Bass Thioung muy magam bu jigéen Rose Diagne doo wax ak moom dégg nga Fatou Ndiaye yow amuloo respect yow Rose Diagne sa njëkkee la da nga ko war a respecté teg ko place waaye Bass Thioung la rek parce que man tey jii boo jëlut sama mag bu jigéen teg ko place du ma nekk ci internet bi di la solal ay jaaru waaye lépp ak Sibiru Faye moo ko toog wax naa ko Sibiru Faye ma ne ko Sibiru Faye li ngay def ni yëpp pour nga jot ma loolu moo tax man du ma mus a nekk ak xariti Bass Thioung man xam nga man fan laa xamee ne Adamo ñi seen ànd bi dëgguwut bi moom time boobu noonu fekk dama xaloon na am misunderstanding ak Bass Thioung avant ñuy juboo nii ma ne Sibiru Faye damay jënd kër Dakar mu ne ma bu ko jënd boo ñëwee Dakar bu jënd kër because xam ne man bu ma jëndee kër Bass Thioung luwaas jeex na ci moom luwaasati do you understand that Aïssatou may ma 2 minutes gars yi dama la tapoter leen écran bi parce que level bi bëgguma muy wàcc 10 000 j'aime laa bëgg maanaam 10 millions m góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.